waa ma ne waykat bi nag lu mu wayoon man kaa doog a gëm waykat bi lu mu wayoon man kaa doog a gëm waaw ba demee ba ne li yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole moo xam lu nëbbu la moo xam lu feeñ la li wóor te dëggu de mooy nit ku nekk nan la ko waxatee lan ma sutobati li wóor te dëggu mooy dëgg daal du maasuk fen nit ku nekk sa bopp war na laa doy misaal axiru zaman di noonu la de en tout cas day li ma ko yàggee wax man xam na ma ne daal mbir mi fi mu toll tàngani seen loxo te bëggu leen a bàyyi waaye nag ba tàngee ngeen bañ a bàyyi ba tàngee seen loxo ngeen bañ a bàyyi seen loxo si ñor laa jëm wala futta waaye ba futtee sax si lakk la jëm kon gars yi ba leen xaar bu mu trop tard ngeen doog a reculer parce que xam naa ne foofu ngeen jëm ndax caaxaan du nekk ci kaw dëgg yàgg na ma leen kaa wax te day confirmer ci kanam très bientôt nekk leen ay nit.